asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm commencé nañ ci bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ ko eggalee alhamdulilahi rabbil alamina waaw gàmm gi moom gàmmu dàgge gi moom macha allah tey la tey suba la nettali bi waaw waa gàmmu dàgge gi ñu ngi woo waa Mbiyeen di woo waa Nege di woo waa Ndakaaru di woo gox yi ñu wër yëpp ci Sénégal ñu ngi leen di woo waa Mbiyeen teew nañ waa Ndakaaru teew nañ waa Mbuulo teew nañ waa muy teew nañ waa Kaloosi teew nañ tout le monde daal ci Sénégal teew nañ ndax daggaa woote ñu wuy si waaye macha allah bés bi bés du ko gën a réus ci àddina yal nañ eggalee suñ sago waaw di ñaanal yàlla nag borom kër gi njiit li muy Ali Mbana Samb ànd ak ay rakam rek di daanoo ko jóg waaw woote ñëpp wisi woote ñu wisi nag dafa jafe na ci doomu aadama waaye nag tey jii moom bi ñu wootee ñëpp ñëw nañ macha allah dara manqué wu fi nag dara manqué wu fi luy nag ak ginaar ak togg ak dara manqué wu daal macha allah furweek boisson yëpp dara manqué wut yàlla nañ eggale seen sago di ñaan yàlla nag mboolem ku fi jóge te teew si fii yàlla na la yàlla bindal yiw tànk yi nga fi ñëwee yàlla na la yàlla bindal yiw ba nga delluwaat ci barke Sidina Muhammad maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan sama borom tabaaraka wa taala yàlla may ñu fan wu gudd ànd ak wér yàlla may ñu fekke ak tal di wax gàmm gi moom macha allah gàmm gi moom dafa ala daw mew kuy gàmmooti day laaj dàgg kuy gàmmooti ku ne na laaj dàgg dara jeexu fi ban xëyee ba tey ñoo xëy séddale ndékki ba 2 heures du matin ñu ngi ne di séddale ndékki ta jeex añ yaa nga ne di tege reer yaa ngi ne di taale macha allah yal na yàlla la fa leen cat lépp luñ ci ñàkk yal na leen ko yàlla remplacer ci barke Seydina Mohamed di ñaanal sama càmmili nag Mamadou Samb yal na ko yàlla yokk ba mu yokk ko ci barke yonent bi Samb Kodde wax dëgg yàlla macha allah ak i rakkam ñaanal borom kër yi yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér di ñaanal sama doom yi nag yor rajo bi yal na yàlla dafa leen jàmm yàlla may leen seen alali bopp affaire bi daal moom kenn mënut a wax lépp neex na daal macha allah dara joxu fi. ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér macha allah gàmm gi daal ala dawme na Mamadou mi taaw jiitu na Moussa Samb topp ci ak ay rakkam maa ngi leen di ñaanal liñ man ren di woon yàlla nañ mën li ko ëpp dee ñaanal yéen borom rajo yi yal na yàlla barke seen liggéey gudd seen fan yal na may leen wér ak wérle yal na yàlla barkeel maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ala dawme na xewle say mbokk yëpp wisi la ñëpp a ngi taxaw ñëpp a ngi teew fu waay mën a jàpp fu ne yaa ngi ko jàpp kenn seetaanut kenn macha allah kon yal na yàlla yàggal taxawaay bi yal na yàlla may leen wér ak wér ci barke yonent bi yal na leen fi yàlla may ñu teewe waat ko ay déwéni te déwén dàq ren jërëjëf ndaw ku ndaa jaalaa kuré ji bala mag ni commencé andeene aram faxa borom maam yi ki naan maa nori loo ma ca ndaan ma ca sira ma ca jaaga mañ sa joor sama jëkkër la kooku it maa ko may loolu waaye suma xale càmbeen yéen maa ngi leen di ñaanal sàmm sandeene dona yamar fari ma jigéen ma jee fatal sàngol bi ànd ak bur ba des ca mbaal birandu maa nag sàmm ak jàngi leen nga jaar mi naar yo boom di mbay mi marul sàmm ci séngi ñëw ma gàttal ko foofu rek ndaxte keneen daa bëgg a wax waaw salaamaaleykum wa rahmatullah xanaa kontaan rek ak sant ak gërëm di la ñaanal rek yow mi yàlla na nga dem ba am sa télé bopp ak sa rajo bopp di Jolof TV di ñaanal sama rakk yi yoon bi ñu jaar yàlla nañ àgg yàlla na yàlla sàmm leen saxal seen ànd wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañ dara jeexu fi macha allah yàlla ñu dund ba seen sët di ko def seen sëtaat. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu waa Jolof TV di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Jolof yëpp waaw loolu de moom neex na ma trop question bi nga ma laaj neex na ma parce que suñu jëkkër lañ ko parrainé macha allah kon soo ma ci laajee daf may neex ndax fii suñu dëkk la suñu lépp la bien que ñu ngi Dakar waaye fii mooy suñu site kontaan trop nag si cër bi ñu ko jox parce que mënoon nañ ko jox tamit keneen mais yàlla dafa def ñu jox ko daaw nag dafa ñëwutoon waaye ren bi ñu ko joxee ñëw na daaw sama aaw bi lañ ko joxoon dañu jox ko sama borom kër bi kon tabaar fakàlla macha allah def si naka lañ koy waxee sax def ceeg sorti si benn la macha allah ñu kontaan si trop nag ñaan yàlla bis bi seddu guy tamit lépp luñ séntu ci moom yàlla na ko yàlla def si bàkk si Seydina Muhammad ndax seetaanul kenn nag kontaan nañ yëpp
merci beaucoup. maa ngi leen nuyu sama rakk yi ak sama mag yi ak sama doom yi ak sama borom kër yi lu ji njaag te ñooy njaag yal na leen yàlla jàppale suñu borom kër yi lafal leen cat ban mos si njaboot gi ba si kanam a kanam a kanam xale yi lii ñu sémb lii ñu jéem yal na yàlla jàppale leen yal na jëm kanam ca kanam ca kanam ñi ko fekkewul ren bu déwénee yàlla nañ fekk ñooy taxaw ci darajay Nabi Moustapha yàlla mën na ko am na ko te dana ko def kon yi seen sóor bi ñu sombi yàlla nañ ko naan ci darajay Nabi Moustapha di leen siyaare yàlla na yàlla nangu siyaar seen taxawaay yàlla na yàgg ñi ko sémb yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mohamed kii ñu tudde bés bi moo topp sama gannaaw muy Malick Samb ñii ngeen gis ñu toog ñëpp sama jabar lañ ñaari jigéen la doon benn baa ngi ni toog damay ñaanal seeni bay di ñaanal samay doom yal na yàlla yokk yal na yàlla fulandi yal na yàlla may wér ak wérli ak fekke ak tal barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wér wi déw ren li man bu déwénee yal na mën du ko ëpp ci barke sa ku teewutoon yal na la yàlla teewal ku teewutoon yal na la yàlla teewal. waaw gàmm gi de moom taw feexe na moom di ñaan rek ñu fekke ko ay déwéni waa daaga maanaam leen man ren yàlla nañ ko man ay at yi ci topp yi ci kanam a kanam a kanam ci barkeb Serigne Touba ñun nag moom dañuy doole ak cant la rek daal fii daal suñu kër ni yaay la donte bañu xale ba tey tamit fii lan yaroo ba suñu papa génne adde ba tey ñu ngi ci kër gi mais wax dëgg yàlla macha allah ñoo ko waa càmbeen gi ak waa ñengeen gi yëpp benn leen fii daal benn famille leen daal wax dëgg yàlla am na taw feex nee na sama jabar ni yaay nag di leen ñaanal ñoom tamit ñu dem ba gudd fan ànd ak wér gu yaram sama sang yi ñoo ngi nii ana milliardaire bi sama moodu bi sax mooy génn dafa génn Moussa Diamati mi dafa génn mooy taaw kon daal ñu ngi sant di dolli ak cant daal bu bëree wéré ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar li ñu njëkk nag mooy di am mbégte ci seen teewaay yéen waa Jolof Média ndax gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ni ngeen teewoon daaw noonu ngeen teewaat ren ñu ngi leen di ñaanal yokkute ba seen Jolof Média bi ñu koy dégg fépp ci àdduna waaye ginnaaw loolu it ñu ngi santaat yàlla bu baax ci 2e édition bi ñu dajee di nekk gàmmu Dagga di ñaan yàlla it mu yàgg ñu fee dajale ndax initiative bu baax la kon lu baax moom jàpp nañ ne ku koy def moom da nga ciy séntu ak avancement kon niki noonu la ñuy ñaanale ñëpp rek ñi nga xam ne teew nañ ci dëkk bi ñëw ci gàmm gi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi yàlla may leen ñu yàgg koy teewe ak ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci taxaw di góorgóorlu bu baax a baax yàlla gën leen a dooleel moo xam ñu nekk fii la wala ñu nekk ci diaspora bi yàlla gën leen a dooleel bu baax ndax gis nañ seen taxawaay waaw wax dëgg yàlla nag am nañ mbégte bu baax a baax mbégte bi nag buñ koy wax ñaari mbégte la comme niñ koy waxee ndax ñaari mbégte yi mooy am nañ mbégte ci taxawaay bu mel nii ngir jublu ci aw yiw muy bànneex di tiyaaba beneen bi mooy ay mbokk yu daje gi ñu daje di daje bànneex di dajeb ñaan kon ñu ngi bég bu baax a baax a baax ci loolu mbooleem góor ak jigéen nag wax dëgg yàlla ñi nga am mbégte ci ñoom dëkk bi nag wax dëgg yàlla mën nañ ko tuddee dëkk bu ndaw waaye du dëkk bu ndaw ndax dëkk moom bu ñu koy wax dafa am lu tax ñu koy wax mais bu ñu xoolee ci histoire dëkk bi ak année bi ñu ko sos ku ne xam na ne mënuñu koo tuddee dëkk bu ndaw xañ na dëkkuwaay yi mën naa ndaw waaye du dëkk bu ndaw waaw li ko commencé ci suñu maam ba fii yaakaar naa buñ ko doon lim dina bari waaye dañuy wax rek ne tey ci tey dëkk boo gis lu mu avancé dina am yu muy soxla te ku ne xam na ne yéen ñi fi ñëw nii tey jii lu mu gàtt di ngeen am benn jafe-jafe bu ndaw bu nga xam ne di ngeen ko yëg ci wàllu tey bu ngeen bëggoon a recharger seen téléphone yi wala tey seen appareil yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo di ngeen am tuuti jafe-jafe muy wàllu courant loolu nag ñu ngi koy joytu bu baax a baax donte gis nañ sax effort bu ñu def biñ jot a def ci ay panneaux solaires ak yooyu waaye ku ne xam na ne loolu tamit mënul matale lépp parce que am na ci loo xam ne courant bi dugg ci biir kër yi rek moo ko mën kon donc loolu ñi ngi ñaan bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fare ci were googu ci wet googu moo xam état la wala préfet mi ngi ñuy dégg wala maire bi ñoom nga xam ne ñoom ñoo interlocuteurs yi ñi ngi leen di ñaan bu baax a baax ñu fexe ba loolu ñuy joytu balaa heure bi déwén ñuy ñëwaat ci gàmm gi fekk suñ borom matale ko ñoo ngi leen koy ñaan bu baax a baax ndax gis nañ ne diggante bi soriwul ndax courant baa ngi nii rek buñ doxee tuuti rek dinañ ko séen wala boo taxawee di nga séen poto yi donc mi ngi jógee côté Kambu romb ñu dem ba muy
te ku ne gis na ne soriwul kon donc yaakaar naa loolu buñ ci defee effort tuuti rek mën naa dugg ci dëkk bi loolu moom ñu ngi koy joytu bu baax a baax gis nañ ne amoon nañ jafe-jafe yoon waaye donte gis nañ yoon bi jógee Daara continuer dem ba côté Mbëlëxe waaye jàpp naa ne diggante bi fii ñuy jàdd jëm Kamb diggante bu xaw naa naqari tuuti yaakaar naa diggante boobu rek lañ am ci lu ñuy joytu kon donc li ñu mën a def daal mooy am mbégte te di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew yéen tamit muy Jolof Média gis nañ seen taxawaay bu baax a baax gis nañ ko bu baax a baax yal na yàlla dolli leen yàlla suturaal leen 2 ans yi remarqué nañ ci mbégte parce que mbégte biñ ci remarqué mooy man bu ma xoolee jàpp naa ne mënu ma wax sama bopp sax yenn âge yi mais bu ma xoolee sama rakk yi nekk sama ginnaaw ak sama jarbaat yi maanaam effort bi ñu defoon daaw ren ñu defaat effort bu ko ëpp xool ñi nga xam ne nekkuñ sax ci réew mi effort bi ñu defoon daaw ren ñu defaat lu ko ëpp ñi nga xamante ne ni sax bés bi rek daf leen a jaral jóge fu sori ñëw kon donc remarqué naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo am taxawaay bi ak mbokk yi gis nañ ne kenn gënu leen a bëgg lu baax ci avancement kenn gënu leen a bëgg tamit avancement man loolu laa ci remarqué bu baax a baax ndax mi ngi fédéré ñi ngi ciy am yiw di tiyaaba waaye tamit mi ngi boole ak mbokk man loolu laa ci njëkk a seetlu wax dëgg yàlla waaw. aywa nuyu naa leen sant leen di leen gërëm di leen siyaare di ko yokk nag yàlla na yàlla yokk rek seen taxawaayu daaw rafetoon na bu ren moo ko dàqati ndax man loolu laa gis yàlla nañ ko teewee déwén mais gàmm gi moom neex na ba pare ndax ku ci ne koo gëj a gis ku ne gis nga ko loo ci xalaatul la ne am na ci te lépp jàmm la yàlla na yàlla yokk ba ngeen yëkku yàlla nañ teewee déwén lu ngeen man ren yàlla na ngeen ko mën déwén macha allah kontaan nañ yàlla na yàlla def waa gàmm gi ak waa ñiy filmé ñëpp laay wax sax dama ñëpp laa wax rek ñëpp rek xam nga moom boo maasee noonu gi rek kenn desatut yàlla na yàlla yokk ba ñu yëg ko ku fi ñëw ren la nga mënoon ren yàlla na nga mën lu ko raw déwén te loo yaakaar yàlla na ko yàlla eggale incha allah ñëpp fekke kenn bañ a manqué. sëñ maa lay fay lu bari waaw gàmm gi moom waaw ñëw na si jaamu dëgg yàlla waaw comme ni nga ko defoon daaw rek waaw comme ni nga ko defoon daaw rek waaw gàmm gi moom comme nii rek waaw suñ mbokk yi ñoom moor yi ñëpp waaw ñëpp dañoo doon benn quoi waaw ndax loo gis ne mbooloo mooy doon doole quoi mbooloo mooy doole waaw mbooloo mooy doole te tamit dañoo ànd si lépp tamit waaw si lépp lu ñuy def tamit dañ si yëgoo tamit aussi waaw ndax nit moom lépp la def rek boo si yëgoo say nit yëgoo say mbokk say dëkkandoo rek ñëpp boole ñëpp def benn rek ñëpp def comme sa bopp rek kon kooku moom loolu moom mooy loolu lépp jaam changement yi bëri na instant bi lépp développé na waaw li amoon daaw benn am nañ ko ren ñaar waaw li amoon daaw ren am nañ ko ñaar macha allah mais benn instant moom lenn moo ñu manqué benn instant ñun seen i daag maanaam benn jafe-jafe la am ñun mu doon jafe-jafe muy courant kese ndax courant mënut a jógee Kamb romb fii dem muy romb fii ñun romb ñu fee même pas 1 kilomètre te mun ñoo war nañoo mën a am courant ak dëkk bu toll ak daaga war nañoo mën a am courant comme dëkk yëpp ndax mën na ne am na dëkk yu gën a ndaw daag yoo xam te am nañ courant jaar na si biir dëkk ba mais ñun benn jafe-jafe la mooy courant loolu léegi mooy suñu yitt waaw te gars yi war nañ si mën a jàppale bu baax a baax tamit waaw ñu leen sàkku tamit ñu dimbali ñu kon ñu def comme ni ñu ko defee woon daaw rek wax dëgg yàlla macha allah rafetina amatina solo lii moom wax dëgg yàlla nii la doxee woon daaw it comme bu ñu ko doxee waa ren it dañ koy santaare di xam ne lépp ci kàttanu yàlla la waaw di ñaan nag déwén nit mu mel ni jaar fii te it wax dëgg yàlla tey sama jéggee ceeb yii wax ceeb yi moom macha allah jaar na yoon waaw nañ ko ceeb woon daaw ceeba nañ ko ren lu ko dàq wala lu ko gën a neex mu yor kudd gi di leen ko séddaleel di ñaan yàlla déwén ñu defaat lu mel nii kenn bañ a manqué xéew li gën a yokk gën a baawaan faawaan yàlla am na ko mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal taxawaayu gàmm gi rafet na dëkk bi niñ ko taxawee rafet na macha allah wax dëgg yàlla taxawaay bii lañ fi taxaw moom lañ ko taxawee woon daaw ñoo ko taxawee woon daaw ñoo ko taxawee waa ren yéen fi ñëwoon daaw yéen Mor wax dëgg yàlla macha allah ñëwaat ngeen ren na ngeen raw na nu ko raw na ngeen taxawoon daaw taxawaat ngeen ko ren du ko raw kon yéen dañ leen di ñaanal chaîne bii fi ngeen bëgg mu egg yéen a ko xam yal na ko suñu borom eggale yàlla na dem ba dégg monde entier di ko seetaan monde entier di ko déglu wax dëgg yàlla lii dafa neex ci xol bu leen neexoon lii mën na la cee bañ a fekk bi wax dëgg yàlla da ngeen def seen kattan ak seen kéemtalaay kan seen moyen ak seen tout pour ñëw dégg nga kon lépp rafet na yéen wax dëgg yàlla yéen grâce à vous yéen kenn du yéen kenn demul ngeen des
kon lu leen ñaanal rek doyut yàlla na taxawaay bu yokku yàlla na barkeel waaw taxawaay gàmm it booy ñu ko taxawee woon daaw ñoo ko taxawee waat ren vraiment Mor Sàmme amuñu payam dëgg yàlla taxawaay bi rafet na booy yi fi nekk it ñoom wax dëgg yàlla macha allah zéro faute dañ ko taxawee woon daaw lu ko raw taxawaat nañ ko ren kon yàlla na yàlla barkeel lu ci waaye defoon daaw lu ci waaye def ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp dëkk bi nag tey si tey liñ ci gën a jooytu mooy jooy gis rongo ñi gën a fës ci rongo ci jooytu bi mooy wàllum courant courant moom wax dëgg yàlla lu ñu handicapé la lu ñu soxla ci dëkk bi te bu ñu sañoon suba ñu am ko te fépp fu ñu yaakaar ne war nañ ko faa mën a am rek ñu ngay juble suñu gémmiñ foofu pour yuuxu di wax na yuuxu fa ñu yaakaar ndimbal kon ñu ngi dëkk suñu gémmiñ fu ñu yaakaar ne war nañ faa mën a am ndimbal rek ba am courant ñu ngi jëmal foofu suñu gémmiñ di ko fa yuuxoo kon balaa déwén yàlla na fekk courant bi ñëw waaw balaa déwén yàlla na fekk courant lampi dina ràññe ba su ngeen ñëwee yéen tamit lépp lu ngeen bëgg def rek ngeen def ko wax dëgg yàlla lu daal mooy suñ gën a bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la gën a bëgg tey ci dëkk bi tey bu ko passé nag lépp lu dëkk bi war ay dëkk war a am it dëkk bi war na ko am dégg nga poste de santé yoon lépp war nañ ko mën a am waaw mais tey si daal moom courant bi moom mooy priorité bu nga xam ne bii tey moom soxla nañ ko moom première édition bi ak deuxième édition bi wax dëgg yàlla macha allah taxawaay bi rafet na ña ko taxawoon première édition ñoo ko taxawoo deuxième édition bi wax dëgg yàlla tànk kanam la amee amul tànk ginnaaw ci sama gis-gis man tànk kanam la amee amul tànk ginnaaw wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na macha allah ci premièrement bi ci yéen la ci yéen lañ koy commencé wax dëgg yàlla na ngeen ko taxawee woon daaw nu ko raw ngeen taxawaat ren na ngeen ko doxale woon daaw nu ko raw ngeen ko doxalaat ren kon wax dëgg yàlla tànk kanam la amee amul tànk ginnaaw maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal seen site bi yàlla na ko yàlla yokk ba mu doon télé ndax mérito ngeen ko te yàlla na leen ko yàlla defal ba mu dem nekk fu ko seen njort di sant suñu jeeg yi nga xam ne tamit ñoom ñoo taxawu gàmm gi ba gàmm gi daanaka fi mu ne nii macha allah gis nga ko organisation bi lépp jaar na yoon waaw di ñaanal rek yàlla yàgg seen taxawaay yàlla na yàlla yàgg seen taxawaay parce que kenn ku nekk jàpp nga fa nga war a jàpp kon dañ leen di ñaanal rek luñ mën ren yàlla nañ ko mën diwoon di wax tamit dëkk bi yëpp daanaka benn la foo dugg rek daanaka benn la kon mobilisation boobu dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk dara bañ koo xàjjale parce que gis nañ jeunesse bi fi nekk tey ñi gën a féete xale ñoom ñoo gën a bëgg dëkk bi avancé te loolu tamit dañ koy ñaanal surtout Mor mii moom wax dëgg yàlla na ko yàlla fay yàlla dëgëral ko yokk taxawaayam parce que toujours day dox ci tous les avancé dëkk bi loolu moom du question lim taxawa tax ma di ko wax mais daf koo jëfe ma di ko gis kon nag dañ koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla dëgëral di ma lay conseil bi ma lay jox rek mooy dagga moom ku leen di doxal bul gestu bul déglu bul dox ndax sa intérêt na nga dox ndax intérêt ñoom te bu ci séentu tamit seen ngërëm duñ la gërëm de seet defal te yàlla tax boo defee te yàlla tax rek di am ngërëmal yàlla te boo amee ngërëmal yàlla rek am nga lépp kon di gàttal foofu rek di leen ñaanal yéen yàlla leen yàlla defal jàmm ba déwén bu boobaa ngeen am leneen lu ko gën a kawe suñu borom mën na ko yàlla na ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum yéen waa gàmm gi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar di kontaan ci gàmm gi wax dëgg yàlla daaw ba ren ban ko dalee def ba léegi ren moom dafa gën a ala doom mi wax dëgg yàlla maa ngi gërëm nag suñu góori kër yi sama sang bi maa ngi koy gërëm Cheikh Ñang ñoom laay ñoom alaaji ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que lu baax ci kër gi rek ñoom la ñoom ñoo ñu dooleel ñoo ak Kani Ñang waaw caat ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ñoo ñu dooleel gàmm gi ren moom wax dëgg yàlla ala doom mi rek lañ ciy wax waaw lekk yi doy na naan yi doy na lépp nag borom kër yi ak suñu meeru kër gi moo ko waral ndaxte moom moo jiite kër gi defar ko ba mu baax ku ñëw topp ci moom man ma ñëw topp ci xale yi ñëw topp ci ku ñëw rek sama ginnaaw ngay topp kenn du def dara te yëgu ma kenn du wax dara te yëgu ma kuy def dara day ñëw ba ci man na ma tàntaba nangam mën na la defal nangam def nangam te mënoon nañ maa teg fële waaye kenn defu ko léegi nag maa ngi leen di ñaanal borom kër yi li ngeen fi def ren bu déwénee yal na ngeen am lu ko ëpp yal na bu déwénee ñu di leen séentu yoonu màkka yal na ngeen dem ba seen njaboot yi di leen teral waaw jigéen ñi Dagga moom lii buñ liggéeyee rek parce que ñoom liggéeyun dañuy toog rek buñ amoon ku ñu jàppale nag ñu liggéey ndax tool yaa ngi fi yëpp a ngi fi ku ñu jox ñu liggéey ñun liggéey rek lan xam waaw ku ñu financé ñu liggéey ndax ñun liggéey rek lan xam waaw. di sant sama càmmiñ yi nag ba ma nekkee si ñoom ba léegi naqarul ma si dara waaw
wax dëgg yàlla am li ñu waraloon man lépp ñu ngi koy def ma di leen sant ak góori dëkk bi wax dëgg yàlla am bon fi nekkee ba léegi ñoom ñëpp ànd waa dëkk bi ñoom ñëpp ànd xale yi ban juddoo ba léegi ñoom ñëpp ànd ñun fekkoon si mag ñi rek moom lañ topp mag ñi ban fi nekkee xamuñu xuloo xamuñu xeex loolu nag la xale yi def xale yi dañoo ñëw rek boole seen bopp ñoom ñëpp ñu def benn man nag loolu dama see kontaan naa si ba sa kanam yàlla lun man ren rek bu déwénee yàlla nan man lu ko ëpp waaw maa ngi leen di sant di leen gërëm mënu maa wax nag waaye ma yemale ko foofu rek. salaamaaleykum ëtt Alaaji Omar Niang maa ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla nag gàmm yi di doon gàmm yu bëree lu si waaye man ren bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp di gërëm nag magi kër gi yëpp di leen sant di leen ñaanal nag yàlla guddal seen fan wéral seen cër dund ba seen njaboot gi sargal yóbbu leen màkka teral leen si barke Seydina Muhammad maa ngi jiital nag mag ñi si mag Fama Maram Niang mooy sun mag mooy aaw kër gi moo ñu boot ñun ñëpp wax dëgg yàlla si suñu bodduñu kër gi moom buñ ko sañcee ba léegi amul lenn luñ fi métti lu ñu neex heure bu ne si lu ñu neex la ñuy yeewoo yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yokk yàlla na ko yokk Fama Maram yàlla dund bay dem màkka di ñëw ay rakam di ko teeru si barke Seydina Muhammad ñi nga xamante ñoo topp si ginnaawam yàlla nañ dund ba toll ni Fama Maram am lu ëpp loolu tamit waaw xale yu góor yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñu jiite ñoo ànd ak ñun ñoo topp seen ginnaaw ñoo ñu jiite papa Sora nag daanaka boo ma ne la daama fi nekk waaye Sora taxaw tànki daam ñu ngi koy ñaanal lu man ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp lu man ren bu nekk bu déwénee yàlla ko mën lu ko ëpp bu déwénee yàlla am ab si ngone si koy bàddali bu déwénee yàlla na yàlla may ko ngone si koy bàddali waaw nga ne sama àndal lu man ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp di gërëm sun imam Omar Niang sa daara ma nga daara waaye xolam jugul dàgga chaque jour soxnaa mi ngi nii taxaw fu ñu taxaw nan fa lu ñu def doy na ko lu ñu wax doy na ko di leen ñaanal nag ëtt Alaaji Omar bii yàlla bu ñu gis duñ tiit yàlla bu ñu gis duñ ragal ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp nag ñu nekk si kaw seen xel jógu fi ñu nekk ci suuf seen xel jógu si yàlla mi am dimbal yàlla na leen dimbal si barke Seydina Muhammad waa ñu jaajëfal ñëpp rek di jaajëfal jigéen ñi yëpp di leen jaajëfal di jaajëfal suñu soxna yi tamit ndax wax dëgg yàlla jàpp nañ ci affaire yi ndax bu ñu woon ñoom moom affaire bi dana gën a métti waaye jàpp nañ ci bu baax a baax di leen jaajëfal lool di ñaan yàlla luñ mën ren yàlla nañ mën leen lu ko ëpp te yàlla barke leen barke seen ak njaboot wax dëgg yàlla lii bi yàlla bu mu fi yam yàlla na continuer ba abadan te yàlla na doon ay yiw yi kese waaw yéen ñi fi ñëw ñëpp nag yàlla nañ fi jël ay yiw yàlla bu mu doon nen li ñu sonn yàlla bu mu doon nen waaw wax dëgg yàlla ñu leen jaajëfal bu baax wax dëgg yàlla ñun nag dañoo mën a wuti wax ci affaire yi moo tax waaye wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax ndax taxawaay bi rafet na te jàpp nañ ci affaire bi liggéey bi lool ndax bu doon góor ñi kese moom affaire bi du àgg waaw góor ñi moom duñ ci mën bëriwut organisation bi yëpp daanaka jigéen ñi ñoo ko def wax dëgg yàlla sonn nañ ci lool kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. maa ngi gërëm sama càmmiñ yi sama mag yeeg sama rakk yi ñëpp gërëm naa leen ndax ñëpp a ma jox cër daf cër macha allah bu ma paree nag teg ci sama jéeg ji sama ginnaaw nag nga xam ne bala ñoo def lu ne ana ami bala ñoo laaj wax dara ne ana ami su leen neexoon nag topp sama ginnaaw nag yab ma xeeb ma ndax gàtt naa tuuti naa ñuul naa ñaaw naa waaye nag yaboo leen ma nag xeeboo leen ma li ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen man lu ko ëpp di ñaanal sën yi ci biir kër gi yàlla na leen yàlla defal jàmm kenn du ñoom lu ñu métti woon lu ne ban maagee suñ xol yi sedd na lu ñu métti woon lu ne sedd na tey lëf cat macha allah di leen ñaanal ca kaw ca kanam di ñaanal suñu waajur yi yàlla na leen fi yàlla saxal guddal leen fan yokk xéewal gi ak wërsëg bi si barke Seydina Muhammad waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nuyu nañ leen baax a baax ziar leen di leen wàcce seen wàccuwaay di nuyu mbokk yëpp di leen ziar bu baax di am mbégte ak kontante fekke gi ñu fekkee waat lii di sant yàlla bu baax a baax moom mi ñu may ñu fekke ko di ko ñaan yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëri si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla bu baax a baax nag di ko moom mi ñu may kattan ak fekke ba mën a taxawal lii wax dëgg fi yàlla neex na luy jokk mbokk la ndax tey wax dëgg fi yàlla xel yëpp jëm na dàgg kon yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri xanaa di santaat rek waaye di ñaan yàlla di ñaan état bi nga xamante ni ñoom la fi yàlla teg ñu dimbali ñu si li nga xamante ni mooy yoon ak lu mel ni courant soxla nañ ko lool wax dëgg fi yàlla manqué nañ ko soxla nañ ko comme ni ko yeneen dëkk yi amee waaw ndax affaire yaa ngi nii soriwuñu waroon naa mën a egsi fii
bu ko defee loolu dañ ciy tàllal loxo état mu dimbali ñu si bu baax a baax a baax a baax ndax soxla nañu ko soxla nañu ku ñu jàppale li fi nekk ka néew ñoo ko def suñu kémt lay kattan mais nag soxla nañ ku ñu dimbali ndax ni comme ni ñuy dimbalee yeneen dëkk yi bu ko defee daal ñu ngi jooyaat état encore ñu dimbali ñu gersi ñu bu baax a baax a baax xam ne ci la ñu bokk comme ci la ñu bokk nag affaire yi warul ñëw ba jege ñu di ñu wër bu defee daal ñu ngi sant ñëpp képp ko fépp fu waay bàyyeekoo rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla yal na yàlla sàmm la kenn ku ne yàlla delloo wàlla si jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi yëpp di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci gàmmu gi mu nekk suñu 2e édition defoon nañ ko daaw fekkee ko ren yàlla nañ ko yàgg di teewe di wax ne rek initiative bi nga xamante ni jël nañ ko muy di def gàmmu ci suñu dëkk di woote nit ñi di ñu wuy si ñu ngi sant di gërëm chef de village bi ak ñi ci ginnaawam yëpp mu yóbbaale waa dëkk bi yëpp di sant itam waa dëkk yi nga xamante ni ñoo taxaloog ñun ñëpp waaw di Mbuula Mbéyeen Nege ñëpp kuñ tudd ak kuñ tuddul ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla kàttanal ñu bañ mën koo teewee ay at yu bare te ko ba suñuy sët ñëw di ñu ko doxal ñu ngi koy ñaan yàlla ku ñu dégg tamit nga ñaanalaaleel ñu yàlla taxawaay bi yàgg lool bañ mën koo taxawee chaque année nii ñu ko tàmbalee daal dal na sama xel man maa ngi ci kontaan maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant itam ki nga xamante ni mooy suñu mag te jiite ñu ñun xale yi muy Mamadou Samb ànd ak Moussa Jama ñoom ñaar ñu ànd jiite xale yi yëpp ñun ñu topp seen ginnaaw wax dëgg yàlla ñuy doxal liggéey bu am solo boo tuddee Mamadou Samb rek tudd nga famille bi yëpp ndax wax dëgg yàlla moom mooy taawu kër gi te yàqu ci dara moom mooy defar mooy wax bañ na ko ba sax mënut a wax parce que bëggut a wax kenn di mer bëggul lu merloo kenn moom day yor pusoom di ñaw rek ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla taxawaay bi yàgg lool. waaw di sant suñu parents yi nga xamante ni ñoom ñooñu dooleel ba ñu mën a taxawal mbir mi ñu ngi leen di sant di leen gërëm li ko dalee ci aali ba ci ki gën a ndaw ñu jàpp ne Alaaji Seexu moom mooy ki gën a ndaw waaye am na ñeneen ñu nekk ci suufam kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di gërëm ñi nga xamante ni ñoo bëggoon a ñëw fii teew si te teew si wuñ seen xol ak seen xalaat yëpp xam nañ ne mi ngi fi waaye kàddu cant rek la xol yi sedd nañ lépp lu ñuy wax rek suñuy xol lañ koy tibbee di ko wax waaye daanaka kontaan nañ daal. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk si tur ak si sant di nuyu waa dëkk bi ñëpp waaye nag di nuyu Càmbeen gépp wax dëgg yàlla bàyyiwuma kenn bu mën a Càmbeen nag daanaka mbéyeen laa commencé ndax lépp bu lekkee xolam na ko gërëmee coy te Càmbeen nag dàgg fu mu yegg rek ginnaaw ba yàlla yónni ko ba wéyee mbéy na ko fa yeggal bala ñoo sant dara dañuy jiital waa mbéyeen ndax ki ko xam dàgg Càmbeen xam ne lépp lu fi nekk rek mbéyeen la jóge kon bu ñu sant ci ñoom la ñu commencé di leen sant nag sant goo xam ne am na commencé waaye amul fu muy yem di sant suñu bopp yëpp nag rawatina gone yi xam ne ñoom ñoo yeewoo ci kër gi suñuy rakk suñu mag waaye di suñu soxna aussi ndax comme ni ma koy waxee chaque jour Càmbeen gi ñi fi ñëw di fi sëy booy seet ñoo fi gën a bokk sax ñu fi juddoo kon amul xaaj ak seet te ci loolu lañ ñu yar ci loolu lañ màgg te loolu lañ fas yéenaa dee incha allah di ñaanal xale yi nag ñun ñëpp bàyyiwuma kenn wax dëgg yàlla parce que wax dëgg yàlla foo gëstoo gis leen ndax man lu ne nit mën na ma ko def ci àdduna ma muñ ko fu ne nit mën na ma faa laal ma muñ ko waaye boo laalee Càmbeen rek
ak lu ma la jege ak lu ma la xaritoog yow rek sama diggante yow mën na caa yàqu ndax amul ëpp samay bokk boo gisee nag chaque jour bu may wax may insisté ci loolu dafa am lu xamante ne nii ku ci mel ni Alaaji Cheikh Samb da koy faral di wax chaque jour boo waxee mu ne ma lu nit mën na koo am ci àdduna ndamoo ko ba mu des tàqale ko ay bokk kon lépp lu mën a xew rek ak lu mën a am ci àdduna rek nit na ànd ak ay bokk ndax lii nii bu doon càmmeen dàgg kese du sotti kon bu sottee ba egsi fii rek suñuy bokk ci jàpp bokk yi nag bàyyi wun pël bàyyi wun naar bàyyi wun olof xëy nag raw na waa xer rawatina mbéen rawatina mbuur mbayaw nege foo laal ci xeer rek ñëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag dafa am ko xam ne mënu ma koo ñàkk a tudd li tax mënu ma koo ñàkk a tudd mooy suñu papa ñun ba pare nekk suñu lépp muy ku ci mel ni papa Aliou bañ naa ko ba ñi mu maa def dara sax te daw ma ba ci moom ma ne ko papa Aliou nangam ak nangam ndax ñu def nangam mu sawar lool ci ànd ak ñun sawar lool di déglu suñu xalaat ak lim ñu jur bu dara xewee day mel ni juratuñu ku bëgg a juum moo la waroo def nii ngay war a def Pape Malick sax noonu bu ñëwee ak mu ñàkk ñëw njabootam lu mën a xew ci kër gi mën nañoo toog Dakar tegal seeni tànk def lu leen neex na seen bàyyi fi bokkoon rek ñu ngi ci leneen waaye defuñu ko lu xew ci kër gi ñoo fiy jiitu bu ñëwee ñëw ak seen doole ak seen pas-pas di ànd ak nit ñi guddi di ànd ak nit ñi bëcc rawatina Moustapha Samb ndax bu ko neexoon tey mu toog Dakar ànd ak ay rakam mais déedéet ba ci xale yi nga xam ne ñoo nekk tey ci diaspora bi ñëwuñ seen xel yëpp fii la nekk kenn ci ñoom coupé wul ñu ngi woote lu nekk ñu ngi koy def pour bëgg a xam li xew chaque jour ñu ngi ñaaxaat nit ñi pour ñu gën a góorgóorlu pour bañ a am loo xamante ni bi ëllëg nit ñi da leen koy xoolee te réew àdduna bi toll na foo xam ne tey lépp lu nit di def na ci ànd ak pas-pas waaye na ci ànd ak ngor ak jom ndax lépp loo mën a def te àndoo ci ngor ak jom xamal ne nag ginnaaw nga ciy féete waaye doo ci raw kon maa ngi ñaax sama bopp di ñaax képp kuy ndaw waaye di ñaax képp kuy mbokk ndax nit lu mu am te amuti bokkam rek amul dara nañu gën a góorgóorlu jàppante ànd te xam ne bokk rek mooy dëgg ndax liy dajee fii ak li ñuy xewal fii bu fekku doon ak bokk am na ci wala ànd am na ci wallahi al asim du sotti buñ ko bàyyi woon càmbeen dàgg kese wallahi al asim du sotti kon ñu ngi gërëm suñuy bokk bàyyi wun kenn sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di leen ñaanal yàlla fekke ak tal ak sutura ak xeewal ñi nga xam ne fekk wuñ ko yàlla na yàlla dafa leen jàmm bu déwénee ñu fekk sama rak yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora maa ngi leen di ñaanal wallahi am sama xol bi laa ko tibi barki alxuraan bu déwénee ndax ñoom ndax ñoom chaque jour dañ may waxee ñu ne ma ma càmmeen rek dañoo amuñu leneen lépp càmmeen kenn ku nekk si ñoom tey lu mu am tey fekk bis bee ko gënal ñi am ay tànk ak ñi amul tànk ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla balaa bis bee del si yàlla na fekk ñëpp mën koo fekk ci jàmm ak salaam ak seen teey ak bakk salaam